assalamualaikum warahmatullahi mobilizers mang leena nuyu yeen ñepp ku ci nekk turam santam di leen wax ne rek ñi ngi planal victory celebration bi this coming Saturday on the second ñepp pour ñu dajé bu fason on the second waye ñi ngi oté mobilizers ñi ngi leena o Wednesday manjay bureau Assalamu alaikum Tobaski mang la nuyu suñ youth coordinator KM region di sante suñ mobiliser yépp si region bi yépp Tobaski num ko waxé rek non la ñi ngi am victory celebration for councillors of UDP national assembly members of UDP ak man lord mayor Talib Ahmed Bensouda on the second Saturday mu nga xamné dafa nek match at 5 o'clock bo fa zone wante bala bobu nak ñi ngay invite suñ mobiliser yeb Wednesday ci bureau bi pour ñu meeting fofu nonu time bi moy 4 o'clock so 4 o'clock prompt mobiliser yeb ñu tassé ci njitali Tobaski Sibi jerejef.